xibaar leen ci yéenekaay yi yoon dina jaar yoon ci réewum Sénégal ndax le Dakar waa quotidien moo ngi ñuy xamal ni Diomaye dig na sénégalais yi ne justice bu tëddee njaaxaanaay la nar a amal ak lancement plateforme jubbanti niki démb antenne quotidien dolli di ñu ci xamal ni démb ci alxames bi la ñu amal lancement plateforme bi ci teewaayu Ousseynou Ly ak Cheikh Sakho plateforme bi li ko tax a jóg mooy askan wi daal di wax seen gis-gis ci doxalinu yoon loolu dina tax rek ba état bi mën a xam askan wi lan la ñu jàpp ci système judiciaire bi ni muy doxee ay service am ba ci pratique am njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yéenekaay bi ne participer ci plateforme bi dina tax rek ñu daal di mën a am justice boo xam ni day dëppoo ak jamono dëppoog li askan wi bëgg le regard di ko dëggal yéenekaay bi ne gis-gisu askan wi ci doxalinu yoon la état bi bëgg ngir andi coppite ci justice bi ba mu dëppoo ak jamono Sud Quotidien ne dialogue national bi nga xam ni dañu ko war a amal ci réforme ak modernisation de la justice yéenekaay bi ne ci ndëpp national ngir raxas système bi ci lañu jëm plateforme jubbanti bi li ñu ci bëgg mooy taataan xalaatu askan wi ci wàlluk justice ngir càmbar li nga xam ni moom mooy seen ay bëgg-bëgg ci dialogue national bi ñu war a door talaata bi ñu jëm di 28 mai njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ne justice bi askan wee ko tax a jóg looloo waral sa gis-gis ci doxalinu yoon ñu daal di koy jagleel rek askan wi bés bi le jour ñëw ci Ousseynou Ly mi nga xam ni mooy ministre porte-parole de la présidence nga xam ni nag moom moo teewoon ci lancement plateforme boobule yéenekaay bi ne ci atub 2018 la wuyu ci woote patriote yi maanaam ci la dugg ci Pastef bi moom mi nga xam ni 35 ans la am moom te mu wuutu ki nga xam ni moo di Yoro Dia moo nekkoon chargé de projet de l'agence de coopération internationale de la Corée saa si tembe nag le quotidien nee na Diomaye moo ngi dëgmal ay voyage di tukki nemmeeku yoo xam ni tukki xaritoo ak liggéey la yi muy amal ci dendu Afrique yéenekaay bi ne gannaaw bi nga xamee ni dina dem ci Péréa bés ni tey njiitu réew mi ñoo ngi koy xaar niki suba ca Conakry dina amal itam ñetti voyage yoo xam ni ca France si diggante juin ak novembre la koy amalee teral quotidien di ko ca feelu yéenekaay bi ne Diomaye Faye ñoo ngi koy xaar ca Guinée Conakry ngir nag dëgëral li nga xam ni moo di coopération ci sous-région bi tey ci àjjuma ji ñoo ngi koy xaar ca Conakry kon moom Diomaye mi njiitu réew mi Les Échos nee na cadre yi ci APR li ñu bëgg rek mooy Ousmane Sonko daal di koy libéré ndax jàpp nañ ni da koo tënk ndax nee nañu moom njiital Pastef bi mooy doxal fonction wu njiitu réew yemuñu ca dañu ko rek daal di déclarer guerre ñi déclarer guerre Ousmane Sonko mooy rek ñi nga xam ni ñoo di cadre républicain yi nee nañu nag moom Ousmane Sonko li ñu bëgg mooy mu bàyyi ki nga xam ni moo di Bah Diakhaté Abdoulaye Diouf Sarr ak i ñoñam taxaw temm nag ne Bah Diakhaté nañu ko libéré Le Témoin quotidien ne coow laa nga war a méttee nag fi nga xam ni moo di ca pencum ndawi réew ma ci diggante APR ak Pastef ndax xëccoo bi nga xam ni moom la ñu fi nekkee ci plateau télévision yi ci réseaux sociaux yi opposition bi nag xam ngeen ni moo ëpp foofee ca assemblée nationale kon arrestation Bah Diakhaté ak grenade lacrymogène yi ñu leen commencé sànni te mu metti leen lool mën nañu koo indi rek foofee ca pencum ndawi réew ma ngir sonal waa nguur gi booba jamono ñenn ci askan wi ñoo ngi jooy courant woyofal bi nga xam ni nee nañu daa cher ba jéggi dayoo teew bi ne diggante 17 ak 22 mai ñaari recharge yu 5000 francs ci woyofal bu njëkk bi di 51,5 kilowatt ba ca topp nag di 35,7 kilowatt loolu nag di dëggal ne yokkute am na ci woyofal bi yokkute am na itam ci li nga xam ni moo di njëgal soble ak pomme de terre bi ba tax l'observateur ne tension tàmbale naa am ci tabaski bi te directeur ARM xamle na ni wàññi njëgal dund gi du gaawee noonu libération la ñuy jeexalee ak mbirumu jàngalekat bi nga xam ni moom la ñu faat ca Thiès enquête yu njëkk yi li mu ci fësal rek mooy mbir mi du agression simple ndax nag fekk nañu ci victime bi benn téléphone portable ak marteau boo xam ni takk na deret waaye itam fekk nañ ci moom 800 000 francs te bu doon agression moo tax a jóg jëfkatu ñaawteef yooyu ni ko noon duñu fa bàyyi xaalis beeg téléphone bi moom Alain Kalimaka nee nañu nag paaka rek la ñu ko daal di jamate ba mu daal di faatu fii la ñu dar keppee li ci yéenekaay yi ma dalal leen seen i nopp ba ëllëg ak jàmm ci actualité 24 jërë ngeen jëf